moo tax Cheikh Tidiane waxoon na ne tatahhar bi maa il ghaybi na nga laabee ndox ak ghaybu waaye ndox ak ghaybu mooy lan. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh احضري lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bidafari. ya himmata alcheikh indi fahduri abada ulfalada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanal Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen dars ayyuhal walad bi imam Abu Hamid al Ghazali. ñu jàng texte bi ñëw firi ko incha allah. Abu Hamid dafa ne tabax nañ ci lislaam bi nga xamante ni day jëf ji du matee lu dut ci laab ak nit ki. mu ne laab bi nag du nekk lu dut ci laab ci zahir ak ci baatin maanaam nga laab ci lu feeñ ak ci lu nëbb. mu ne yàlla junj na loolu ci alquran ba mu waxee ne xéeféer yi mooykatu yàlla yi wala bokkaalekat yàlla yi dañoo sobe. ñoom ay sobe lañ, ñoom seeni jëm bopp ay sobe lañ. xataa bu ñu sangu woon sangu set xataa bu ñu jàppoon du tax ñu laab. kon sobe bi yàlla di wax ni sobeek baatin la waaye du sobeek jëmm. mu ne ndaxte ñoom mun nga leen a gis ñu laab ci seeni cër, ñu laab ci yére yi ñuy sol. mu ne kon sobe bi du sobe boo xamante ni sobeek biir la. mu ne waaye ñoom dañoo jaxasoog sobe mooy lan sobeek weddi yàlla, sobeek bokkaale yàlla. mu ne bu fekkee ne nag yenent bi sallallahu alayhi wasallam xamul nañu ne malaaka du wàcc ci kër goo xamante ni dafa am xaj. wax ji nag boroom xam-xam yi xuus nañ ci lu bari, du ñàkk bés ñu ñëw ñu wax ci lan la yenent bi sallallahu alayhi wasallam jublu ci xaj boobu noonu. waaye mu ne bu fekkee ne malaaka yi duñu wàcc ci kër goo xamante ni dafa am xaj, mu ne naka nag la ñuy wàccee ci xol boo xamante ni dafa bari lool ay xaj. moom xaj yi mi misaal fii nii mooy xaj ak rëy, xaj ak iñaan ak yéem sa bopp ak soxor ak mbon ak yeneen yi nga xamante ni ñoom ñooy feebaru xol yi. mu ne yii nii yëpp ay xaj la. mu ne yii nii melo yii ma la tuddal nii moom mooy melo yi nga xamante ni moom mooy melo yi xaj ci xol. ñoom ñooy mbow ni xaj di mbowee ci xol. mu ne xol buñ nekk nag mënul dëppoo malaayika yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy malaayika yërmande yi. mu ne xol bi nga xamante ne dafa lëndëmee ci bàkkaat yii nii ak jikko yu ñu wax ni amul capacité pour mun a gàttandu malaaka yërmande yàlla yi, malaaka yàlla yi nga xamante ne ñoom ñoo yor yërmande yàlla, waxu malaaka yàlla ci boppam. kon mu ni bu fekkee ne tamit xol bi nii la mel, moo ngeeg jikko yu ñaaw yi, moo ngeeg bàkkaat yu bari yi, mu ne xol boobu noonu mënul gàddu xam-xamu yàlla. mu ne ndax xam-xam leer la, yàlla du ko sotti, yàlla du ko babbal lu dul ci xol boo xamante ne xol bu laab la te da koy def ci yónnente malaaka. maanaam yàlla moo lay yónni malaaka boo xamante ni moom moo lay sotti xol boobu noonu. ànd ak ilham mooy xam-xam boo xamante ni ilmul laduni lay doon, bàyyee ko ci yàlla waaye bi wasitatil malaayika lay doon. mu ne jàngee nañ ci imam Shafii yi ne am na jamono goo xam ne dafa toog bëgg a mokkal waaye lu mu jàng du mokk. mu dem joytu ci sëriñam bu ñuy wax Waki'. mu ne ko man fan yi damaa taw a mokkal. mu ne kooku digal ma ne naa bàyyi mooy yàlla. am na ci borom xam-xam yi ñuy wax ne imam Shafii yi lu bëtam tegu woon yépp da koy mokkal, lu noppam dégg tamit da koy mokkal. alhamdulilah ñu mel ni ñoom ñoo ngi ci xeet bi ba léegi, yal na yàlla yokkule te may ñu itam ñu mel noonu. mu ne ñu ne imam Shafii yi dafa mës a génn ci dëkk bi nii rek ba gis benn ndaw su jigéen di dem, sër bi xaw a jug, mu gis mole bi. mu ne depuis boobu mu am problème mu mokkal. kii nii da doon dox ci mbedd rek ba taseeg loolu par hasard. waaye ñun maal asaf loolu moo fees ci suñu bët yi. benn mag mës na ma wax mu ne li tax kashfu gën a yomb ci naar yi, mu ne naar yi li ñuy yées yëpp doo dox ci mbedd mi ba gis lu xaraam. seen soxna yi ñoom ñëpp dañuy muuru, képp ku mooy yow la neex, waaye du wut ne da ngay taseeg moom ci mbedd mi. ñun nag maal asaf boo génnee ci mbedd mi, boo génnee ci télé bi, boo duggee ci internet bi, yi ngay janool yëpp
yu xaraam la. bopp neen yi, yaramu neen yi ak yi ngay dégg ak yi ngay laal yépp dafa xaraam. te xol waxoon nañ ko ci suñu vidéo bi passé, xol dafa am benn genre fil de liaison boo xamante ni moom la am diggante moom ak cër yi, loxo bi, bakkan bi, nopp bi, bët bi, làmmiñ bi, bu ci nekk rek dafa am benn contact bu mu am ak xol bi. fii ak li muy gis ak li muy dégg ak li muy wax ak li muy laal lu baax la rek xol bi day baax, bu dut loolu rek xol bi du musa baax. yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax imaam Abu Hamid al Ghazali mu ni la ni nit ki di laabalee jëmmam ci ay jàpp, ci ay sang, ci ay raxas sobe, mu ne noonu tamit la war a fexe ba baaxal xolam. waaye nag waasita wala mbir mi nga gën a xam ne moo gën a gaaw ci baaxal xol mooy zikrullahi, sa làmmiñ bi sax ci tudd yàlla. fii ak yaa ngi tudd yàlla lu bëri, yàlla dina effacer loolu, bàkkaatu bët yi, bàkkaatu nopp yi, bàkkaatu bakkan yeeg yeneen cër yi. yàlla ne yu rafet yu baax yi ngeen di def, mu ne day effacer yi nga xamante ni yu bon la. in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. yàlla ne bu ngeen moytoo bàkkaat yu mag yi ngeen xamante ni ñoo leen koy tere, mu ne bu boobaa dinañ leen jéggal yi nga xamante ni yu sew la, yu ndaw la. yàlla na yàlla jéggal suñuy bàkkaar, zahiraha wa batinaha, xaqiraha wa jaliyaha, bi barakati alquran wa barakati shahru ramadan wa barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Hamid dafa ne ayyuhal walad qad buniya al-islaamu الذي ينظم الإنسان بكل ما له وما عليه على الطهارة التي لا تتم إلا بتطهير الظاهر والباطن. فقد أشار الله تعالى بقوله إنما المشركون نجس إلى أن الطهارة والنجاسة غير مقصورتين على الظواهر المدركة بالحواس. فقد سمى المشرك نجسا مع أنه قد يكون نظيفا في ثوبه وبدنه جميلا في مظهره، لكنه نجس بباطنه ومطلق بالخبائث والمنكرات. وإذا كانت الملائكة لا يدخلون بيتا فيه كلب فكيف ينزلون في القلب المليء بالأنجاس والخبائث والصفات الرذيلة مثل الغضب والشهوة والحقد والحسد والكبر والعجب ونحوها. فهذه الصفات مثل الكلاب النابحة في الباطن، فكيف تتفق مع الملائكة الرحمة؟ فالقلب المظلم المحشون بالذنوب لا يستطيع استقبال الملائكة، ولا يبقى فيه مكان للعلم الذي هو نور لا يقذفه الله تعالى في القلب إلا بواسطة الملائكة. وقد قال الإمام الشافعي: شكوت إلى الوكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأنبأني بأن العلم نور ونور الله لا يهدى لعاصي. فإصلاح القلب شيء ضروري لمن يريد أن يفيد من علمه. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب.